mooy kilifa jotaay bi soxna Fan Ndaw bintu Seydi Mansour moom itam mu ngi leen ànd ak soxna si sëriñ bi foog naa ne ñii ñooy délégation bi nga xam ne joxe ko nañ Daaru Salaam moom mën leen a tudd ci làmmañ képp koo xam ne tudduma la maa ngi lay jéggalu lillahi wa li rasuli ndax dafa xaw a xat te affaire daf ñu xaw a njatt ñu ngi nuyu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi Seydi Mamadou Mountakha ibnu Seydi Taha nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah nee na mu ngi nuyu mbokk jullit ñi fi teew ñëpp ci turu xalifa bi ak ay rakkam ak ci turu délégation bi ñu àndal ci njiital njaboot gi soxna Adja Ndey Ndaw ak rakkam soxna Fan Ndaw ak seeni rakk ñoom ñëpp sëñ Modou Ndiaye ñu lay nuyu yow yaa say rakk borom dëkk bi ak waa dëkk bi doon nuyu fitkat ñi balaa ñooy sori ñu bokk jàng Fatiha ayatal kursi fallaxeeg naas juróom ñaari yaa salaam ñaanal xalifa Cheikh Mahamadul Basir Cheikh Seydi Mahamadul Habib Cheikh Seydi Mahamadul Murtada yàlla may leen jàmm may leen sago wëcci leen ci sun kanam ba ca kanam a kanam Fatiha ayatul kursi fallaxeeg naas juróom ñaari yaa salaam yal na yàlla may leen jàmm jàmmi yaram yal na yàlla may leen ko yaa rabbi yal na yàlla may leen sago yal na yàlla xaar jàngoro ci ñoom xormay seen baay Cheikh Seydi Alhaji Omar Ndaw nee na mu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di sant yàlla bu baax di sant mbooloom dëkk bi ci cant gi nga xam ne kalifa gi jëmbat na ko muy suñ ndëriñ àdduna ak àllaaxira taxawaay bi ngeen ci xam ak farlu gi ngeen ci xam ak bëgg gi ngeen ci xam loolu la sant nañ ci yàlla sunu xol it sedd na ci képp koo xam ne njaboot ak Seydi Alhaji Omar Ndaw nga xam nga mbégte tey ñi fi ñëw suba tey bari nañ de ñi ñëw it seen xol yaa ndax xamuñ kat loo ëpp Seydi Alhaji Omar Ndaw waaye kilifa gi nga xam ne moo tax ñu xam ko muy ba El Hadji Ali Njaay yal na yàlla yokku leeram ya at mu ne dimbale nañu de sëriñ beeg boppam moom de du xoote bañ ko njëkk a jàppal siyaar càmmag ña konoon jarul ko ba yàgg mu nangu ñu ne dañ koy def dimanche ne ko sa nit ñi nga xam ne ci gouvernement bi lañ nekk ñoom de dimanche la ñooy xam jot mu ne leen buñ ko mënta def aljuma nañ ko bàyyi
noon na baayam ku ko fekk àllaaxira ne ko Omar ñu ngi koy siyaara mu ne dana wax ne foogoon naa ko de kon kay bu àdduna doxee bam digaalee gor mu am ngor lool delloo naar bi xoromam mu ne loolu le am na solo de lim digaaleeg Seydi Alaaji Omar Ndaw lii ci saahir yi la bokk la jaay baatin nag moo waral lii ndax sant kat kenn du ko def te teewoo ci dara kon kat ñun waroon nañooy gëstu ba xam lan la téye la tax mu ne nañ sant yàlla wax na Seydina Musa xus ma aataytuka wa kun mina shakirina ku teewu du sant de kon kay moom xam na lu téye lu dagar li tax mu ne nañ sant Seydi Alaaji Omar Ndaw ni ci xol seddee làmmañ lott na ci wax ko ndax Seydi Alaaji Omar Ndaw sant na moom sant na lool de képp koo xam ne digaale na ak yow bu paree ci yow da nga xam ne kenn du Seydi Alaaji Omar Ndaw am na koo xam ne jàmm gën gii la mosa nawet mu ne turam wi moom fi ne réer na ko waaye loo ko wax mu ne sant yàlla rek mu ne ko man de ay bët ñoo ma doon métti ñu xebal ma dem mu ñaanal ma mu ne sëriñ bi da wax yaa sakuur ci ay baaraamam bala ko soob mu tafli ko mu ne bët ye wér moom tur wo ko bàyyam tuddee woon fi ne hoyoo tut ko sant yàlla lay hoyoo mu ne mu ngi dëkk Njooñig ci gannaaw Busra mu ne moom dem na ba këram waaye fàttoo na dëkk bi mu ngi dara lu xari teefankala waaye sant yàlla rek lay hoyoo te li ci yéeme it te moo kooku am murid la waaye sant yàlla rek lay hoyoo ngir yaa sa koor yëgu sëñ bi doon tudd mu ne waaye xam na it góor gii li ko sëriñ bi tëbbu ba mu wax ne nañ sant sëriñ bi bu fekkoon ne nangu nañ koy wax konoon ñu wax mbir de sëriñ bi Alaaji Cheikh Omar mu ne borom yaa sa kóor wi mu ne wax na ko ci làmmañam ne baat yooye mu déggoon ci sëriñ bi mu ne jàngoro lu métti métti moom xoolu na ko cee fajee ndax faj na ci ay jàngoro yu baree bari te sëriñ bi rek ci la ko déggee woon ci mu ne ci yaa sa kóor bi mu ne kon ngeen wax yaa sa kóor mu ne sant yàlla de sëriñ Moodu jërë ngeen jëf mu ne jërë ngeen jëf Njaay yaag njaboot gi dëkk bi ak dëkkandoor yi gan ñi ak taalibe yi xarit yi ak wëllëre yi jërë ngeen jëf
mu ne yéen soxna yi it jërë ngeen jëf. mu ne ñu ngi leen di kontaanee ci seen taxawaay ci seen bëgg seen cosaan ci bëgg barab bi ci bëgg it borom barab bi bëgg njaboot ak Seydi El Hadji Omar Ndaw gi. mu ne nii ngeen otesoo nii wane na yéen seen fonk bis bi boobu ba tey yéen xaju leen dara ndéeg bis bi waaye lii ñun kontaan nañ ci fu mu yem rek xeeb nañ ko waaye xamul fu mooy xem de lii yëpp ci tàmbatal gi la gën a góorgóorlu rek te bañ a yàkkamti lu ne fàggu na kanaa ñaan yàlla fekkee rek melaw wi ngeen xame sëriñ bëgg na ko ci àndandoor yonent bëgg na ko ci sahaaba ndax sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ne al mu'minu qawiyu ahabu hendallahi min mu'mini daxeef mu ne aji gëm yàlla gu dëgër ca ngëmam ga moo gënal yàlla ngëm yàlla gu dëgëru mu ne taxawaay bii ngeen taxaw koo xam ne xamula ngëm yàlla gu dëgër mënoo koy taxawal ndax lii kat alal moo koy def jot moo koy def te faw nag da ngeen bàyyi dara ngir mën a taxawu lii mu ne daaw bañ jógee ko fii ngeen di ko waajal bañ fekkee waat ko ren mu ne loolu lekk xamu taxawaay mënut ko alhamdulilah rabbil alamin mu ne kon xam ngeen taxawaay mu ne soxna yi nag moom ay xaritam lañ mu ne soxna Ndey Baaxum nee na mu ngi lay nuyu bu baax yaa ñi nga àndal mu ne taxawaay lool la xam soxna Ndey Mbeng soxna Umu Kalsum mu ne ñoom ñëpp daal sëriñ bi nee na mu ngi leen di nuyu ci seen taxawaay ci fonk gi ñu fonk ak nemmeeku gi ñooy nemmeeku ak njëriñ gi ñu am ci ñun soxna Ndey Ndaw ndaw ñu ngi lay siyaare bu baax soxna Fan Ndaw ñu ngi leen di siyaar soxna Maymuna nee na ñu ngi leen nuyu bu baax Njaay ana Aja Ndey Aja Ndey Njaay mu nga nale Njaay ñu ngi leen di siyaara sëriñ bi nee na mu ngi leen di siyaara di leen kontaane day yeesalaat suñ mbégte ci yéen seen baay yombut de Seydi El Hadji Omar Ndaw xam na ku ne waaye moom rek nag moo xoote ne nañ sant Seydi El Hadji Omar Ndaw te Seydi El Hadji Omar Ndaw xam na ku ne kon bay El Hadji xaali yombut de sëriñ bi waxoon na kenn ci ñim xam ne ko yow de jox naa la loo xam ne soo doon dagg sa cëri da ko jaar ci safara mu ñor xom nga ne ko am hadiya la manta fay yoolab li ma la jox mu ne am na ku waxoon loolu ci mag ñi mu ne am na ku waxoon loolu ci mag ñi nga ne dagg baaraam di lakk bam ñor nga ne ma am ma ne indi manta fay yoolab li ma la jox kon yow li ma la jox amoo njëgam
moo tax ma ne keneen nañ sant moo tax mu ne ki ne nañ sant wala ngeen gëstu lim téye waroon nañooy gëstu lim téye bala nañ sant de am na lu mu téye de kooku am na lum téye yàlla mu ngi leen melal melo woo xam mu ne yàlla mu ngi leen melal melo woo xam ne moom ci melam wi la coppati melal leen moom ci meloom wi la coppati melal leen ko mooy yonent bi alayhi salaatu wa te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo jàngee alquran boo jàngee alquran ci suuratul aadiyaat ci suratul aadiyaat ayaan ca inna linsaana aayaan ca inna linsaana li rabbihi lakanuud li rabbihi lakanuud wa innahu ala saalika wa innahu ala saalika wa innahu lahu bil xayri wa innahu lahu bil xayri yaa yaay dem la sadiid la sadiid al insaan inna insaana inna insaana li rabbihi lakanuud loolu nay la ci doomu aadama mu ne loolu leen nay la ci doomu aadama te ànd ak nay googu yëpp te ànd ak nay googu yëpp mu ngi bëgg xalal mu ngi bëgg halal wa innahu lahu bil xayri wa innahu lahu bil xayri la sadiid waaye xam nga ne lii ku nay mënu ko waaye xam ngeen ne lii ku nay mën ko de kenn ku ne li nga ci def xaj na ci yow kenn ku nekk liñ ci def xaj na ci yow waaye fi nga ko def la gënal waaye fi nga ko def moo la gënal yonent bi alayhi salaatu wa salaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne inna lillahi ne inna lillahi salaasa mi'atu wa sittina mi'atu wa sittina xulluqan xulluqan man laqiyahu man laqiyahu bi xulluqin minha bi xulliqin minha maha tawhidi maa tawhiidi daqalal jannata daqalal jannata ne yàlla am na ñetti téeméeri ne yàlla am na ñetti téeméer ci jikko ak juróom benn fukki jikko ak juróom benn fukki jikko ku ca yàlla warsagal benn ku ca yàlla warsagal benn nga dajeeg yàlla amee ca benn jikko nga dajeeg yàlla xame ca benn jikko ànd ak tawhid ànd ak tawhiid boo dee àjjana ngay dugg boo dee aljana ngay dugg bi mu ko waxee sidna Abubakar ne ko bi mu ko waxee Seydina Abubakar ne ko afiya ya rasulallah afiya ya rasulullah ndax man jikko ya am naa ci ndax man jikko ya am naa ci ya rasulullah mu ne ko kulluha fik mu ne ko kulluha fiika ne ko yow jikko yëpp am nga ne ko yow kat jikko yëpp xam nga ko mu ne ko wa ahabwa ila allah mu ne ko wa ahabwa illallah bi ci yàlla gën a bëgg bi ci yàlla gën a bëgg as-saqaa'u as-saqaa'u mooy tab mooy tab te tabut mënta def ci yoonu yàlla kat tabut kat mën na def ci yoonu yàlla yàlla tagg na tab ci alquran yàlla tagg na tab ci alquran taggee ko saxaaba yi taggee ko sahaaba ya wa yusiruuna ala wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihimul xasaasa walaw kaana bihimul xasaasa te mooy jullit ñi gàddaay nañ mag te mooy jullit ñi kat gàddaay nañ Màkka dem madinatul munawwar dem madinatul munawwara lañ amoon ñu bokk gannaaw lañ xamoon ñu bàyyi ko gannaaw lansaar yañ fekki lansaar yañ fekki ku amoon benn jox kenn benn ku xamoon benn jox kenn benn walaw kaana bihim xasaasa walaw kaana bihim xasaasa donte dalay jural ñàkk donte boo ko joxee dalaa jural ñàkk ñooñu yàlla tagg na leen ñoon yàlla tagg na leen waan aïsatu radiyallahu wa an Aïsatu radiyallahu anha jëlee nañ ci soxna Aïsa jëlee nañ ci soxna Aïsa qaalat qaala rasul qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam asaqiyu ash-shaqiyyu qaribun min allah qaribun min Allah taala ta'ala qaribun min annaasi qaribun min an-nas qaribun min aljannati qaribun min al-jannati baidun min annaar bahidun min an-nar yonent bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki tabe ki tabe jege na yàlla jege na yàlla jege na nit ñi jege na nit ñi
jege na hajjana jege na hajana sori na safara sori na safara wal baqil wal baxiil baidun min Allah baxiidun min Allah baidun min annas baxiidun min annaas baidun min aljanna baxiidun min aljanna qaribun min annar xaribun min annaar kinay ki nay sori na yàlla sori na yàlla sori na nit ñi sori na nit ñi sori na hajjana sori na aljana waaye jege na safara waaye jege na safara yàlla yàlla musal ñu ci min wal jaahilu saqiyu wal jaahilu saqiyu aji réer ju tab aji réer ju tax ahabu ila Allah ahabu illa allah min al ibadil min al hebbaadil min al abidil baqil min al habidil baqiil jaamu katab yàlla bu nay jaamu katam yàlla bu nay aji réer ju tab ko aji réer ju tab mu moo gënal yàlla moo ko gënal yàlla ñett dañ daje ci jamono ñett dañ dajee ci jamono kenn ku ne kéemtaan nga ci ki nga kenn ku nekk kéemtaan nga ci nga do ku ñuy wax xaatimu taa ki ñuy wax haatimu taa xaatimu taa yi haatimu taay bu ñuy wax tab ci moom lañ koy bu ñooy wax tab ci moom lañ ko nattale nee nañ moo gën a tab ci nit ñi nee nañ moo gën a tab ci nit ñi kéemtaan la woon ci tab kéemtaan loxoon ci tab ci laylatul israa wal ci laylatul israa wal mihraj yenent bi alayhi salaatu wa yonent bi alayhi salaatu wa salaam gis na néeg bu nekk ci biir safara gis na néeg bu nekk ci biir safara te lakkut te lakkut mu laaj ko Seydina Jibril mu laaj ko Seydina Jibril mu ne ko jaam bi ñuy wax xaatimu taa mu ne ko jaam bi ñëw haatimu taay moo ne ca néeg ba moo nekk ca néeg ba mu ne ko moom lu ko teree lakk mu ne ko moom lan moo ko teree lakk mu ne ko tabam gi ak teddaangam mu ne ko tabam gi ak tiraangaam gi kooku kéemtaan la ci tab kon le kéemtaan la ci tab boo demee ci téere yi loolu la ñuy wax boo demee ci téere yi loolu la ñuy wax waaye kenn du gën a tab Seydina Muhammad waaye kenn du gën a tab Seydina Muhammad ndax daan na may ba may ñi ko bañ ndax daan na may moom bay may ñi ko bañ ñooñu naan ko mosuma gis ku mel ni yow ñooñu naan ko mosumaay gis ku mel ni yow ndax di may ku la tane ndax di may ku la tane wobi wobbi boo demee ci nuuniye bu maam Alaaji Malik boo demee ca nuunee bu maam Alaaji Malik day wax ne wobi xaylihi dafay wax ne wobbi xaylihi wobi xayrihi wobbi xayrihi jalabal wa jalabal wara waaw waaw wobi xaylihi wobbi xaylihi wobbi xayrihi jalabal wara mu ne ca buntu xam ya mu ne ca guntu xam ya ak naaru góor yi ca naari góor ya ak xiwo yu bëri ba ak xiw yo bëri ya la xëccee mbindee la xëccee mbindee bi sallallahu alayhi wa sallam may ku ko tane may ku ko tane ko looloo koy yéem koog looloo koy yéem mu ñëw tàbbi ci moom mu ñëw tàbbi ci moom waaye sa maam daf ca dolli waaye sa maam Seydi rajo moo ndax daf ca dolli wa afhamal kufaar wa afhamal kuffaaru bawaariqu hujjatin wa usdun junuudu fawqa xayli jawaafili mu ne moom bokk na ci lim amee nit ñi mu ne moom bokk na ci lim amee nit ñi Seydina Muhammad Seydina Muhammad mooy ku mu waxal nga nangu mooy moom de ku mu waxal rek nga nangu moo tax bu ayaamal mawsi bi mooy tax ayaamal mawsimi bu xaj teroo bu haj teroo waa Makka dañuy dajaloo waa Màkka kat dañuy dajaloo ne bu leen ko bàyyi boo xam gan ñi na leen ko yéen bu leen ko bàyyi mu wax ak gan ñi de yoon wu ne na fa nit toog yoon wu nekk na fa nit toog nekkaay wax fële bu ko kenn déglu la ñooy wax foofu bu ko kenn déglu nekkaay wax fële nekkaay wax fële bu ko kenn déglu bu ko kenn déglu ndax xalaawatu ndax xalaawatu mantiqi mantiqi wa afhamal kufaar wa afhamal kuffaaru waaw wallahi loolu li seen maam wax mu ne loolu la seen maam wax de kon dëppoo naa maam Maodo ca kon dëppoo naag maam Maodo ca bu usdun wa usdun mooy ba bi xayli yi mooy wa bi xaylihi ndax wu usdun faw ko xay ndax wa usdun fawqa xayli jawaafili sahaaba yi lay niroo la gaynde sahaaba ya lay niroo la gaynde ya seen njàmbaar ga seen njàmbaar ga lay niroo la gaynde lay niroo le gaynde ñoo war xaylu ya te ñoo war naaru góor ya fawqa xayla wala xayli wala xayli ñu ci kaw naaru ñu ngi ca kaw naaru góor ya jawaafili ay càkk xakku yay càkkaakoon daw càkk xam ngeen daw càkk xam ngeen ko yéen
bokkut ak cal kay ñu xam fas ci ñi xam fas ñu solo jëlee ci Abi Hurayra ñu solo jëlee ci Abi Hurayra te yàlla wax na ci alquran te yàlla wax na ci alquran ni aminu billahi ne aminu billahi wa rasulihi wa rasulihi wa anfiqu wa anfiqu mimma jahalakum mustaqlafina fihi la ngeen dépassé seen alal la ngeen dépassé seen alal yi yéen ñi gëm yàlla gëm yéen yéen ñi gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax def gi leen yàlla def ngeen utu ko ci ndax yàlla def gim leen def ngeen wuutu ko ci kaw suuf na ngeen ci dépassé na ngeen ci dépassé seen alal yi wallazina fa lasiina gaa ñaaña gaa ñaaña amono ñu gëm amanoo ñu gëm minkum ci yéen julit minkum ci yéen jullit ñi wa anfaqu ñu dépassé wa anfaqoo ñu dépassé lahum ñeel na lahum ñeexal na leen ajrun ajrun kabir kabirun wallahi ñu joxe seen alal te yàlla ñi joxe seen alal te yàlla rek tax am nañu yool bu màgg a màgg a màgg a màgg kama qala alayhi salam kama qaala alayhi salaam hikayatan an rabbi hikayatan an rabbi anfiq anfiq unfiq unfiq ale alayka waaw dépassel dépassel ñu dépassé ñu dépassé ci yow wa ma anfaqu wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa yukhlifuhu khayru raziqin man jaa bi asara man jaa bi hasanatin falahu ajru amsalha kon lépp lu ngeen def kon kat lépp loo xam ne def ngeen ko ana soxna ana soxna umu fu bilaa bi toll fan la bilaa bi toll dépasse bi mu toll mu ne dépasse fu mu toll bu ko dégg de ma ne mu ne bu mu ko dégg de mu ne liñ dépassé liñ dépassé déedéet wala tubtiloo sadaqaati sadaqaatikum bil manni wal asa kaala si yunfiqu maalo riyaanaasi waaw wallahi dakunda notel fi mu yem rek notel fi mu yem rek bu déwénee mu pilis bu déwénee mu pilis ala jamono li ñuy liggéey Seydi Alaaji Omar Ndaw moom la ñuy liggéeyal ku koy liggéeyal yàlla ngay te ku koy liggéeyal rek yàlla ngay liggéeyal demal sa bopp ci yàlla te demal sa bopp ci yàlla jaar ci Seydi Alaaji Omar Ndaw ànd ak moom moo gën a gaaw moo gën a wóor waaw wallahi ndakunda jazakallahu xayr maa ngi bëgg guddal de waaye foofu baax na la sëñ dama puus waay ah foofu baax na de ah xam nga noo de waaye foofu baax na su ñu jaay xam nga may borom waaw noonu la di moo tax itam yaa ngi ci de maa ci toog de moo tax itam yaa ngi ci nga joxal ma su waaji ba ci kanam sëriñ bi bisimilah na yëngu yooyu doom ndax xam naa ne daa am ñoo xam ne yawaqit lañ gën a nam waaw mu ne dafa am ñoo xam ne yow akit lañ gën a nangu waaye xam nga nit ki def waaye xam nga nit di def nga argumenté ko nga argumenté ko lim def dafa am solo daa am solo loolu rek a waral mu ne loolu rek a waral lii kon kenn ku ne na xam ne lim kon kenn ku nekk na nga xam ne li nga def sama maam waxoon na bàyyi la jëliwaat mu ne maama waxoon na bay rajo di waat ci siyaare ba mu koy siyaare ca siyaare ba mu koy siyaara ne li ngeen ma jox ne li ngeen ma jox moo gën a wóor moo gën a wóor li ngeen tëj ci li ngeen tëj ci wax ndey sàcc mën na fay ñëw mën naay maxe mën naay tàkk waaye liñ ko jox du tàkk du lakk waxoon na ko bàyyi la jëliwaat mu ne waxoon na ko bay rajo di waat ngeen déglu kaset yi su ngeen dégloo kaset yi da ngeen ko ci dégg da ngeen ko ci dégg waaw waaw kon nañ xam ne liñ ko defal rek kon nañ xam ne ñun luñ defal Seydi Alaaji Omar Ndaw moo gën a wóor lañ denc lii moom du lakk ndax lii du lakk du mbaxe du maxe te duñ ko sàcc te duñ ko sàcc jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf sëriñ bi